ay tapet lañu maa ko wax Futurs Médias ay tapet lañu ñeenti borom fit ñoo fa am samay mission ñi ma orienté ci Ousmane Sonko dama koy ëlbati orienté ko groupe Futurs Médias Ousmane Sonko du dara ñi mu àndal du ñu dara Badara Gadiaga mooy xeer mooy doj. budget ministère de la culture de la jeunesse et des sports ñaata la. loolu bëggoon naa c'est une question boo xam ne bëggoon naa ñu def. autour de 90 milliards ah. kon nag Badara Gadiaga laa ne te dama koy wax ak fii am naa ay kilifa téléphone yoo xam ne wax naa leen sama woo naa leen téléphone wax leen nii ma wax dama ko waxaat ci télé bi nga xam naa leen dama war a ragal ay tapet lañu maa ko wax Futurs Médias ay tapet lañu ñeenti borom fit ñoo fa am mooy nii ma wax da ngeen dégg di Babacar da ngeen dégg di boo xam ne moo doo xam ne Ndiaye da ngeen dégg wax ma dégg Aïssatou Diop Fall am na ñun ça va nous sommes CDIV mais un Badara Gadiaga nga xam ne yàlla moo ko indi Futurs Médias mu toog nekk di dox ci dëgg di wax dëgg Ousmane Sonko bëggul dégg dëgg moo tax yàlla dina koon boppam dama ne groupe Futurs Médias laa la wax ak lu ñu mën a def bu ñu saraxee Badara Gadiaga Aïssatou Diop Fall yëpp jàkka xoolal ñu Fane Ndiaye waxoon damay ëbbati samay missile man Aïssatou Diop Fall ñu xam na ma Futurs Médias xam nañu samay missile ñi ma orienté ci Ousmane Sonko dama koy ëbbati orienté ko groupe Futurs Médias Badara Gadiaga moom ku ko saraxee ci ay nalaw wala ku ko saraxee pour neexal Ousmane Sonko laa la wax man Aïssatou Diop Fall tu m'auras en face kenn du saraxe Badara Gadiaga pour les beaux yeux de Ousmane Sonko Ousmane Sonko du dara ñi mu àndal du ñu dara Badara Gadiaga mooy xeer mooy doj ku laal Badara Gadiaga laal Aïssatou Diop Fall maa ko wax te damaa xam ñi may waxal tàppat nañu Ousmane Sonko ba jël téléphone woote fii léegi nappaate yuuxu budget ministère de la culture de la jeunesse et des sports ñaata la. loolu bëggoon naa c'est une question boo xam ne bëggoon naa ñu def. autour de 90 milliards ah. d'accord mais am na loo xamante ne dañ ko fa inscrire c'est pour mémoire xam nga luy pour bu ñu waxee pour mémoire mooy lan. non mais bu ñu waxee pour mémoire mooy maanaam xam nga avec les Jeux olympiques de la jeunesse yi war a ñëw ci 2026 bi am na fa ay milliards yi nga xam te ne dañ ko fa inscrire pour mémoire te foofu lañ ko jagleel. voilà loolu moo ko indi ci montant boobu noonu. mais bu fekkoon ne Jeux olympiques de la jeunesse amul kon du àgg foofu noonu. voilà ma leeralal la ko. c'est bon Aliou. non ñaareel bi la. ñëwal. budget moom boo duggee ci plateforme yi di nga ko am. non c'est comme léegi xam nga man sport bi laa doon gën a sóoraale. waaw dinañ ñëw ci sport bi. mais budget bi dama bëgg a xam. kon yow ko mën nga ci gis. waaw nga defal sport léegi damaa leen sport rek. loolu mën na si ñaar enfin c'est vous qui voyez. c'est que li ma bëggoon rek mooy bu si nekk pàcc bu si nekk ñaata lañ ko jagleel quoi. parce que comme 3 départements la wala 3 kii comme ni nga ko waxee léegi. et puis tamit Aliou Sow moo xam ne daa ñëwoon Sénégal gii nekk fi di analyser noonu simplement jóg a jóge France bokkut ak Aliou Sow mu fi yàgg bay sol caaya yori journalam di imprimer yi day affaire yi da am responsable déedéet man li may wax dama ne waaye yaa may dagg de non li nga may wax nii sama personne ngay wax. waxal ci li ñu tontu yaa wax sa personne yaa wax sa Aliou Sow bu jógee France yaa wax sa personne Aliou Sow dafa am jom ñëw France. waaw bàyyi lu bari France nag. am na ñoo xam ne dañ dem seeti. waaw non booba xool France ma wax la xamoo France tudd ma. xalal Aliou dama lay wax rek dama lay wax yow. s'il vous plaît xaaral Jabara du waxtaan bi. Aliou Sow moo ko wax loolu du waxtaan bi. moo wax ci boppam naan man yow moo tax ma tontu ko ne ko man dama jaar-jaar. yaa ne man jaar-jaar dama ñëw fii di fay ay nit di leen Jabara am société. waaw xoolal xam nga tey jii Jabara ak Aliou ngir yàlla on veut un débat civilisé askan wi jëriñoo ci situation de ki nga war a wax ni affaire bi si Aliou Sow wax doo c'est pas des affaires de personne. non suñu leen war mu tudd parce que li may wax neexu ko non li may wax neexu ko moo tax mu may wax Aliou wóor na yàlla d'accord l'importance waxatuma ak yow léegi man gis nga France système bi moo jub comprendre nga da ngay correct par force quoi rendez-vous lii la quoi mais gis nga Sénégal boo ñëwee nii maanaam day doog a yegg si so costume ci waaye plus que ngay dégg olof plus que ngay gën a am culture bi ngay mën a sol caaya rek plus que rek virus bi dina dugg
dégg yàlla loolu tax nga waxoon li nga wax. waaw waxuma loolu dama ne yàlla boo yorob journal nag di imprimerie rek mu maanaam ku ma sa jox dërëm na ko wax taxaw naa ci waxuma loolu man waxuma ak yow de dama ne boo ko yoree rek wax ko taw ma sa wax li nekk ci yow quoi yéen ñëpp laa yemale. xam nga Cheikh Bara mën ngaa bàyyi jàmbur bi wala mën nga bàyyi man mun naa waxtaan ak moom man mun naa defante ak moom. non Aliou ñun kii s'il vous sax plaît. warul sax. parce que man bañkat la Macky Sall bu taxawoon fii sax. day changé waat Cheikh Bara boo ci tegaat télé rek s'il vous plaît léegi xoolal léegi interactivité bi am ci yéen ñaar léegi ñu pose ko ñu ñëw ci membre rek Cheikh Bara léegi may ma ñu ñëw ci pare naa ci boobu léegi deuxième jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partage vidéo bi ngeen ma gën a xam sama gars yi déglu ngeen Aïssatou Diop Fall bu pare déglu ngeen tamit Aliou Sow moom su ma bëggee su ma xawee énervé nii rek damay dem ma déglu ji ko quoi wala su ma xawee mer nii damay dem ma déglu Aliou Sow vrai comédien la quoi billaay wallaay man moo Aliou Sow jàppalu mu ko dara lépp lu mënta wax Pastef wala mu wax ko Ousmane Sonko grawul quoi man Aliou Sow benn comédien laa ko jàppee moom muumin la quoi xamul dara xamu ko Aïssatou Diop Fall nag comme ni ko gars yi di waxee gars yi niñ ci jaaree man du ma ci jaar ay Aïssatou Diop xaw ma lan ak lan mais Aïssatou Diop Fall mooy nekk di ruux gars yi quoi mooy nekk di baab gars yi di dugal gars yi ruux na Adama Fall bu ñu dugal ko après Adama Fall dafa am santé la génne Ahmed Suzanne Camara Aïssatou Diop Fall moo ko doon ruux di ko buux rek Aïssatou Diop Fall moo ko doon ruux des na keneen am na benn paawaay nu mu tuddati te mu nekk xaw ma seenam tudd baatu dëgg xaw ma dama fàtte tur bi Aïssatou Diop Fall moo ko doon ruux ñoom ñëpp ci Aïssatou Diop Fall moo leen ruux bañ jàpp leen Abdou Nguer a ngi nii démb seetaan ngeen ko Aïssatou Diop Fall lu nekk wax na ko moo koy ruux bu demee ñu téye ko tamit Aïssatou Diop Fall la Aïssatou Diop Fall moo ngi dugalaat Badara Gadiaga Aïssatou Diop Fall baal sa yëfu saytaan yi nga nekk di def nii woote jàmm moo gën woote ay Aïssatou Diop Fall yow moom da nga xam ne yow lu la yow sax doo saaga yow daal sa làmmiñ bu rëy rek nga fi nekk di wax rek di sos mais doo saaga kenn yow daal mooy loolu nante nga quoi xam nga ni ngay joobee buñ la bëggoon toppee ay sos affaire yooyu noonu moom ba ni jàpp nañ la bu yàgg buñ la bëggoon toppee ay déformation affaire yooyu noonu mais duñ ko def xam nañ ne yow mooy loolu comédien nga quoi yow da nga gars yi toppee wuñ la dara moo tax lu la neex nga wax képp koo yaakaar ne bañ na Ousmane Sonko rek invité nga ko ci sa plateau bi Aïssatou Diop Fall képp koo yaakaar ne képp koo dégg mu wax Sonko lu ñaaw benn yoon rek wax ko lu ñaaw benn yoon invité nga ko Abdou Karim Gueye mosoo ko invité fan yee passé laa gis nga invité ko élément part fan yee passé laa gis nga invité ko ñi nga xam ne dañoo contre Sonko ñoom ñëpp invité nga leen pour lan pour rek ñu bëgg ñu wax Ousmane Sonko lu ñaaw kese moo tax nga invité leen Aïssatou Diop Fall nekkal mag Aïssatou Diop Fall kilifa nga génn si li nga nekk nii génn si li nga nekk man nag yow moom garaawul quoi mais ay góor yàlla yoo xam ne ñoo ñàkk jom quoi ay góor yàlla yu ñàkk jom Aïssatou Diop Fall di leen di invité ci plateau di leen di wax loo rek ñuy wax di leen di saaga loo rek ñuy saaga ay góor magum jëm di lii doo comprendre quoi doo comprendre mais yàlla baax na Abdou Nguer nag dégg naa tey dañ ko convoqué woon man moom bëgg ma mu ñibbi si quoi nañ ko fa téye ma déglu benn waay ci suba si mu naan ay loolu garaawul quoi dañ ko laaj ana sa baay rek Azoura Fall na dem indi baam rek indi na dem jëli baam indi ne sama baay ngi nii non ñii dañoo yem ni ñu quoi yow yaay kan buy laaj baay jàmbur Sénégal nag ñi fi sax coo ko bëri nañ de barki Sëriñ Tuuba Sénégal ku jóg fuy xaw ma amee nu mu fa demee nii mii gars yi daal dañuy jékki-jékki rek jógandoo ñoom ñëpp dañuy jékki-jékki rek jógandoo da ngay gis yàlla baax na Sonko moo leen si bàyyi ak Diomaye Sonko ak Diomaye ñoo leen si bàyyi quoi ngay nekk di cëpp nii si dëkk bi lu leen neex wax lu leen neex def
yaa ngi saaga nday nit ki ba pare ñu wala si yoon nga naan na indi baayam ay présenté ñu baayam xaw ma la nag lan loolu yëfu réewande ak yëfu xamadi man su ma nekkoon Azura Fall du ma nekk di yéeg ak wàcc dama lay kar defaral la bagage Abdou Nguer ban njëriñ la am yow tolloo nit ñi ba pare bëgg a Azura Fall moo ñàkk fayda rek Azura Fall moo ñàkk fayda rek yow yaa ngi ëpp kii ay 100 fois doo ko koj ci mbedd mi waa yow bëggee naa leen gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf